waaye réew mi moom ka jëkk a wax ne nañ dindi ku rey ñu rey ko loolu àq ji ko lislaam bi topp ba faw la du ko jéggal mu moo leen ñu rey it te duñu leen àtte ci yoon it ci yoon woowu it yàlla da koy bokk yi suñu boroom moo nu bind moo nu sàkk yàq gën a rëy bi ñu yàq suuf si mooy fii moom àtteb suñu boroom du fi dox moo taxit àtteb lu fi dox xel daa am fa muy yem saa su nañ ñu ne lii mënta sa dox léegi nañ ko soppiwaat ba mu des alxuraan moo ne woon wala nabluwannakum bi shay'in min alxawfi wal juu wa naqsi min al amwali wal anfusi wa thamaraat yàlla dana leen natt ci yàq gi ngeen yàq suuf si teg ay atteem teg nee teg pas-pas bi mu ne mooy pas-pas teg nee wootee ko ay xalaat dana leen natt ba ku ne dana ko yëg xawf mooy insécurité kenn ku ci nekk buy génn ku mu taseel day ñaan yàlla kii romb ko ci jàmm ak salaam moom it muy ñaan kii romb ko ci jàmm ndax xamul ku mu doon ak xamul lu ko tax a jóg muy xawf kenn ku ne ragal moroomam lu ko waral wal juu boo gisul nit ñi dee ci mbedd mi ndax xiif bu metti it njëg yi day kawe ba nga xam du ñëpp koy mën a am wala boog lu ñu bay du ñor mel nañ ko bëgg wal xawf bi shay min al xawf wal juu wa naqsi min al amwal kenn ku ci nekk mën naa xool ba xam lam amoon daaw su ko amaatee ren jii dana ca mën a am lam ca mënoon am daawam de néew na al anfus mooy dee yu gaaw dee yu bette rey na ko jam na ko gaañ rek wa samaraat saa su ne ngay dégg bu ñu amaatoon ñaari taw bu ko mën a am benn genn wàllu taw sax kenn mënu ko am kurut yàlla kon bokk yàlla kenn mënu ko wuutu ci nun te ñoo delluwaat ci moom ñamaat ko ba xam gis nga bokk yi réew yi nga xam ne lu néew ña nga teg seen tànk ci àttee suñu borom yi da ngay teg fii sa yëf dem julli ji ñëwaat fekk ko fa loolu amoon na jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diine daf leen a defaroon a defar ba nga xam ne kenn ku ci nekk da ngay moytu sa moroom ci lan jële ci moom bàkkaar jël àllam te joxulu ko joggi mbubbam te jéggalu woo ko xool ko bët boo ko wër te xool te jéggalu woo ko di ko yóbbaale ndax lan waajale ko sakratul mawt waaye suñ ne àtte yi yépp ki ko doon àtte da cay juum te ñoom liñ dut xam daa bari ku ci gëmmentu képp fàtte nga ataay ja nga kafe nga doon naan nga tegoon ci taabal ji di ko naan man nga ko mu daal xamu woon ne man la fa waxuma la nag tëdd si kër nelaw boo nelawee moom lay dox ci kaw lal bi sax doo ko yëg kooku nag mënta wuutu yàlla ci noonu nañ delluwaat ci suñu borom jël ay àtte réew yooyu may wax bari na ci yu wuteeg suñuy réew lool kenn ku ci nekk bu defee nit lu mu ko war def day taxaw naa ko baal ma ba mu ne ko baal naa la mu door a dem ndax xam na ne bu ko kalaamee jee lam ko teg danañ ko teg foofu rek mooy am loolu rek mooy am jàmm am yàlla nee na woon wa kayfa yuhakkimuunaka wa indahum tawritu fiha hukmullah nu ñuy ñëw di la laaj lii nu ciy génne te fekk téere bii àtte na ko ba noppi waaye ku dem ca àttekaay ba nañ la àtte ci li yàlla wax boo dem jullit waaye àtte yoo xam ne ay xel kese la xel moom fu fii rek saa su nekk ñaata yoon lañ dégg dañuy soppiwaat àtte bii ndax jamono laajatu ko ba mu des alxuraan kon boog foofu doy naa yem sëkk suuf si yàqu na nit ñee ko yàq ñoo wëlbati nam doon doxe bëgg mu doxe neneen yàlla ne ay ca dem leen su fekkee maa ngeen koo jëmale fenn fu fa ma ko jëmale woon ay ci leen yéene ngoog mu ngoog mu des ci suñu loxo ku jaax la jox sa morom ñenn ña moom bu ñu naree bu ñu xamee dañ ko na teg seen loxo dañ leen ko fa daan yël ba ndig daw bàyyi fa nit ña xam ne mënuñ ca dara waaye réew mi moom ka jëkk a wax ne nañ dindi ku rey ñu rey ko
loolu àq ji ko lislaam di topp ba faw la du ko jéggal moo leen ñi ngi rey it te duñu leen àtte ci yoon it ci yoon woowu it yàlla da koy lay ak ñoom ëllëg xawma tuub gu ñuy tuub ba yàlla ma leen koo jéggal waaye yàlla daa juum lañ wax fii yàlla da ca juum rek lañ wax moom yàlla ñu ci yàlla mos kàddu gi ma ko waxee yàlla da ca juum lañ wax rek ndax lii ak laa ak day teg yu kenn ay lay yu kenn mënut a xam lu mu doon ñi wut seen ngërëm yoruñ ngërëm ñoom dañ daje foo xam ne ku ne da nga bëgg yërmande suñu borom loolu rek mooy dellu si wat jàmm am mbokk yi dee moomu nag waajtaayu ab jullit bu mu koy waajal mooy teg tànkam ci diine te bañ koo wàcc fexe ba buy ñëw lu mu ko bett mu am pas-pas bu dëgër waaye bokk na ci li tax nit du ko fàtte it saa bu ñu ne diw faatu na soo ko mënee nga dem gunge jikko gunge googu yàlla du ko neenal ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku fekkee jullee nga am nga nàngam ku fekkee denc nga am nga ñaar yoo xam ne bañ ko laajee nu mu toll dane toll na ni doj bii nekk ci wetu Madina bu jabalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlee nañ ci ku ñuy wax Burayda ibn al-Husayb al-Aslami mu ne yonent bi nee na man maa ne leen woon bu kenn demate ci armeel yi waaye dee leen ca dem léegi xadis boobu am na ci Tirmisi dolli ci ne su ngeen cay dem daf leen di fàttali dee waaye bokk yi ana ko armeel di fàttali dee koo xam ne kii bu duggee ci armeel yi mi ngi yor téléphone am di filmer ma nga yor téléphone am di woote ma nga yor téléphone am su yëf yi nar a yàgg tuuti mu sàq lu ko armeel yi jëriñ ki muy jëriñ kay moo xam ne mooy koo xam ne ña war a ñëw suñ ñëwee bay wax la ñuy wax xol yépp tooy ñeey yooyu di jooy ñeey tiit waaye su fekkee léegi dem ci armeel yi ku la dàq sañse la ku la dàq wata la kenn fës yéene dox benn jéego sax dañuy dem a dem ba sës rëkk wàcc àgg suuf kese kooku armeel yi fàttaliwu ko dara xol ba wow na nañu delluwaat ci àtte suñu borom yi àtte ko ca li ma wax léegi kumulante mooy daf nekk anna nafs bi nafs ku rey nañ ko rey wala ayna bil ayn ku toj bëtum nit nañ toj bëtam wala anfa bil anf ku toj bakkanum nit nañ toj bakkanam wala udna bil udni ku dagg noppam nit nañ dagg noppam wa sinna bi sinn ku damm bëñum nit nañ damm bëñam wal juruha qisaas ku jam nit dëggoo ci moom lenn lu may da nga koo jam su munti jéggale nañ xool fam ko jam ñu jam ko fa lu ñuy toll waaye loolu yomb na yal na yàlla dafa dëgg te musal seytaan nekk bakkam ndax inna sheytaana lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwa inna naka li wér tey wér inna foo ko fekk day xabaar inna sheytaana lakum aduwwun inna sheytaana lakum aduwwun seytaane lakum yéen nit ñi aduwwun lakum waaye lakum ji mu jiital moo ci yéeme loolu du dañ ba faw am noonu lay doon fattaxiduhu aduwwa jàppe leen ko seenum noonu seytaane nag gëj na wàcc ci jëmmam waaye daa am mbooloo mu ko fi nekkal moo xam ne kenn du def lu baax kenn du ne diine kenn du ne charia moom boo ko tuddee day mel ne ay day bëgg a nekk mburuy sarax te moo ne atteb charia moo gën a maandu ci atte rey gi ñuy wax nii bu ma bëgg doon dugg ci lu gën a yaatu du tëb tëb rey dañuy ñëw kalaame ko mu ne nañu wooy ay bokkam moom mu doonatut ku ñuy laaj kii rey lu ngeen ci xam bu bokk yee ne jégal nañ ko charia toppatu ko dara su bokk yee ne nañu jox diya nañu jox nangam jooju charia tëral na ko ba noppi dañuy seeti askan wi ñi mbokkal gaño bañ xam seen lim wala ñu xam te lu bari ku ne joxe nangam moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlee nañ ci moom mu ne ta'allamu min ansaabikum ma tasuna bihi arhamakum kenn ku nekk na fexe ak xame ay bokkam ndax ëllëg a tax lislaam waajal na lépp su defee bokk yëpp suñ munta daj ñu dem ci mbokki ndey xanaa ñooñu bala ñoo jeex ci suñ jamono ak niñ jaxasooyee xanaa moom dana war a am lu mu joxe waaye nag suñ nee bëgguñu alal te duñ ko jéggal du tax ñoo nañ ko rey fisage rek dañuy xool njaboot gi benn par benn di laaj ba xam mbooloo maa taxoon ngeen wax loola waaw wala déet kon gaawi wut noonu niñ ko ragalee demee wu na
te am na ñoo xam ne nag loolu nga gën ci ñoom jërta diisoo am na ñoo xam ne seen nekk ci kaw suuf di dox képp bu ñu reyut kenn it ña nga yàq suuf si fu ñu jóg rek yàqu na. la ma jublu si yàq ki mooy lu ñu fi gën a yàq gën a yaatu waaye ni ñu ko jàppe charia day rey ñaata yoon lañ dégg mu rey ñu tuumaal ko tuumaal ku ko wax ñu tuumaal la ku ko wax sax ñu ne lii ak laa ak laa ak laa waaye luñ ca wax charia rek charia wax nañ ko lu ko raw fuuf ndax wax nañ ñu gën fuuf in hada illa sihrun mubin illa saahirun kadab saahirun kadab ñaata yoon lañ ko wax ab yonent inna la nazunnaka min al-kaadibin ñaata lañ ko wax ab yonent bal nazunnukum kaadibin ñaata yoon lañ ko wax ab yonent kon kuñ ko wax du safe yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin